Salam alaikum Sénégal, marhaban bikum. J'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant bu baax alhamdulillah. Tey ma war laa nettali benn histoire bu daw yaram waaye bu am solo lool. Parce que à travers histoire bi mën nañoo xamaat importance dimbali sans attendre ñu lay tagg wala ngay xaar ñu remercier la si dara. Benn buur la woon bu nekk si royaume dund ba toll si ay at yu kawe waaye amul doom. Ci noonu mu daal di nag jug ngir daal di wër koo xamante ni moo ko war a dond ginnaaw bu fi jugee ndax ñun ñëpp xam nañ ni buur bu nekkee si dëkk doomam moo ko fa war a dond ginnaaw bu fa jugee waaye ci noonu mu daal di def annonce bi ngir jàmbaar yi wala ba xale yu góor yu toll seen digg doole yëpp si dëkk bi daal di ñëw ngir mu daal di xool kan moo si ki mu war a tànn ngir mu jiite ko ginnaaw bu fa jugee waaye buur bi daal di nag leen rek la soxla. mooy koo xamante ni xol bu yaatu la am koo xamante ni dina yërëm waa palais bi ngir mën leen a jiite ñu bëri daal di présenté wu waaye ba léegi buur bi gisagul lu ko doy waaye ci benn dëkk bu xaw a soranteeg dëkk bi buur bi nekk am benn xale bu góor bu fa nekk xale bu góor boobu amul xaalis boo xamante ni mën na kaa yóbbu fu buur bi nekk amul tamit yére yu baax yu mën a sol amul tamit lekk goo xamante ni mën naa kaa ànd ak si yoon bi waaye mu ni comme que bëgg naa présenté wu ngir buur bi jël ko mu doon ko ginnaaw bu ko jugee mu daal di nag lay liggéey maanaam wut xaalis ngir mën a jënd yére ak lekk bu yóbbaale ci noonu mu daal di liggéey lu bëree bëri ba am astu daal di jënd yére bu rafet ak lekk yoo xamante ni moom lay lekk si yoon bi ngir buy dem ci noonu mu daal di jël bis bi nga xam ne si lay dem mu daal di tegu si yoon bi di dem waaye bi mu doogee ay bis mu daal di tasee benn yelwaankat si yoon bi su noonu yelwaankat bi mu ngi sol ay yére yu xotteeku ci noonu tamit mu daal ni ko yow xale bu góor bi dimbali ma ci lu ma lekkee ak yére yu ma sol ci noonu xale bu góor bi daal di taxaw daal di xalaat ni kii de bu ma ko joxee yére bi nga xam ne moom rek laa fen si yére bu baax boobaa du ma mën a dem fee ci buur ba te tamit li ma fi dese si ak lekk bëriwul bu ma ko joxee tamit dinaa sonn si yoon bi waaye mu daal di xalaataan ni kii tamit de mënu ma ko fee bàyyi daal di dem te doonte yitte woon na ak lekk ak ay yére mu daal di wàcc daal di summi yére bi mu soloon daal di koy jox daal di tamit jël lekk gi mu dese woon daal di koy jox daal di lëmasoo ay xobu garab ngir daal di continuer yoonam ci noonu bi muy dem yalwaankat bi di ko ñaanal di ko sant di ko gërëm waaye bi mu demee ba daal di egg si palais bi mu daal di sax am gàcce rusa dugg ndax xam na ni nim soloo baaxul waaye mu daal di dugg bi mu duggee ñu daal koy dalal si salle bi ngir xaar buur bi daal di ñëw buur bi ñëwee xale bu góor bi daal di siggi waaye bi mu siggee ba gis buur bi rek daal di jaaxle ci noonu buur bi daal ni ko lan la yow xale bu góor bi lan moo xew bu daal ni ko damaa gis ko nuróog yéen si sama yoon te ab yalwaankat la nag moo taxoon ma jaaxle mu ni ko man mii la yow xale bu góor bi man mii maa nekkoon si yoon bi man mii maa la doon yelwaan lu ma lekkee man mii maa la doon yelwaan ay yére yu ma sol léegi mu daal di tëb ni ko waaye yow buur la lan moo tax ngay def loolu buur warta def lii yow yaa ngi jiite yow am nga lépp mu ni ko dëgg la man buur laa waaye damaa xam ne ba mu présenté woon comme buur boobaa di nga ma jox lépp loo am ngir wan ma ni yow yaay ki gën yow yaay ki war a doon buur bu mu fi jógee waaye dama présenté wu kon ko amul dara présenté wu comme yelwaankat nga jox ma li nga am lépp sans nga nekk fa sax di ma xalaat waaye xalaatoo lu dul ngir dimbali ma moo tax ma xam ni yow li ma soxla yow mi yaa ko yor yow yaay borom xol bu baax bi may wër yow yaay ki may jiiteel sama royaume bi ginnaaw bu mu fi jugee incha allah. waaye lim ñu mën a jàngal mooy importance bi dimbali nit am saa ngay xaar ñu lay remercier wala ñu lay tagg parce que fi mu toll nii dañuy gis ñaari dimbal bis njëkk mooy da ngay dimbali ngir nit ñi gis la ngir nit ñi di la tagg wala ngir nit ñi di la kañ ba gars yi sax léegi bu ñuy dimbali mën nanoo sax filmer wala ñu photo ki ñuy dimbal publier ko si réseau yi lépp ngir wane wu ñoo ngi dimbalaate bien loolu xam ne ñun ñëpp doo si am dara lu baax fa nga koy defee fa lay yem. beneen bi mooy dimbali saa ngay xaar ñu lay remercier wala ngay xaar ñu lay tagg boobooy bu baax bi parce que boo dee dimbali nit saa ngay xaar ñu lay tagg wala boog saa ngay xaar ñu lay kañ di nga am opportunité de remerciement yu bëree bëri parce que boo dimbalee nit ki yow xamoo nit ki lan la mën a devenir ëllëg wala xamoo nit ki nga dimbali lan la mën a jëriñ ëllëg te nekkul am mooy ngay dimbali nit ñi ñu lay gis wala ngay dimbali nit ñi ñu lay vidéo wala ngay dimbali nit ñi àdduna bi yëpp di ko xam te dafa am benn proverbe buy wax ni am dëgg mooy li nga xam ni ku tëx dina ko dégg ku gumba dina ko gis kon nan góorgóorlu si dimbalante sans ñuy xaar ñu ñuy remercier wala ñuy xaar ñu ñuy
kañ. Dama lay jox rendez-vous bientôt sur beneen vidéo incha allah comme d'habitude croyez en vous et suivez vos rêves.